Hallo. Dikk leen lekk. Xaw fa tàng. Very hot. Fa tàng. Ma ko doon tàngal ceebab démb ba la. Ko ceebab démb ba la moom laa tàngal. Waaye fa tàng ba xay dal ko. Fa tàng de. tàng bay raye la de. Jàmm ngeen du ngeen dikk lekka may gaaw a lekk lii mooy suma reer te lii mooy suma xañ ndax suma yaram wi laay wàññi te duma lekk guddi. Xaw fa tàng. li ma doon waxtaanee tey ci wolof ci hàngale moom laay waxtaanee tey rek ni may léegi bi may lekk nii rek benn yoon su ma paree danaa ko def YouTube insha allah ci Ami Olof YouTube channel ba. du ngeen dikk lekk fa tàng fa tàng te suma loxoy sedd. li ma doon waxtaanee ci hàngale mooy comme li ma def vidéo wolof bu ndaw boobu rek mooy nit koo xam ne yow sa nangam taani mënoo koo tëj, mënoo koo denc, muy góor nga muy jigéen laa wax, waroo a sëy ak kenn. ni nga war a def mooy dem hubbi sa bitig di cagatu. hubbi sa bitig di cagatu nga war a def suy góor walla jigéen, ndax yow buggoo sa bopp, xamoo yow yaay kan, faalewoo sa bopp, xaj nga def sa bopp. moo tax ku ne rekk nga héeg ko mbala nga nangu golo gu ne héeg la te loolu mooy dëgg gi. allo bismillah. ceeb bu fanaan moo dàq sax. Masha Allah, how beautiful. gi nga ni ko xam ne faalewut boppam fa daw yaram may reewaay may jooy, warta sëy kan. ni mu war a def mooy moom ci boppam fa war a toog may reewaay may jooy ba tey de. dal di jàng ni muy buggee boppam, jàng ni muy def ba xam ne moom ci boppam nit la, du xaj bi mu def boppam. fekk xamut ko du xam jàmm, muy góor muy jigéen. ndax nit ki su buggut boppam yi muy def fa bëri du nekk fay jël boppam def boppam ni du dara. buy jigéen la golo gu ne mu hubbil tànkam yi, buy góor la golo gu ne mu héeg. déedéet du loolu rek la ku buggut boppam di def de, waaye loolu ci la bokk. ku buggut boppam foofu nga koy xamee number one, borom du denc jigéen yaa xam, du denc góor yaa xam. faalewut boppam moo tax, faalewut góor yaa xam walla jigéen yaa xam. xaj lay def boppam. nit xaj buñ suuli lay def boppam. te su boobaa yow boo neexee borom yow yaay sonn. it's not left hand.
my husband he went to work, he's not here yet. Kii mu ne ana suma jëkkër, man lu tax man kenn may lekk saa yu ne. Ma ne ko suma jëkkër fa liggéey. Gis nga koo xam ne faalewut boppam buggut boppam ni nga koy xamee suy borom mag la mooy du ngëb jigéen yaa xam du ngëb góor yaa xam du ko respecté du ko faale. gola gu ne mu jox ko. lii de maa foog ne yéet bala waaye du yéet xamal lu mu doon ci ndawal bi la jógee de. te gi nga koo xam ne faalewut boppam xaj la def boppam fa koy booleeg mën a fen ba xay dal borom. boole koog du la def ngay nit te du la respecté. aka la borom di def yëpp a bëri duut xéegam nit ñi rek wala nit ñi di ko xéeg non. also because buggut boppam du jombale boppam ay fen xaj lay def boppam. fen yu dut yu jinne mu di ko fen ndax moom ci boppam bu fen ya téeree ba ni ka ne ko yow yaa fen nii du faale lool ndax bu gut boppam faale wut gàcce ga du wut respectut boppam. gi nga ko xam ne bu gut boppam hey ku buggut boppam li ci ne te sooy buggante ku buggut boppam te defut boppam muy nit yow yërëm naa la. surtout yow bu dee ku bugg sa bopp nga yow te def sa bopp muy nit yërëm naa la. xanaa yéen ñaar ngeen xem kenn ku ne faalewut boppam yéen ñaar yépp ngeen des seen bopp ay xaj. ku buggut boppam defut boppam muy nit waruta xaaja waaja bugg kenn fa war a bokk ca koñ ba jàng nu muy def ba bugg boppam te def boppam muy nit waaye déedéet fay wut ku ko bugg ndax fay wax ne su ko nit buggee loolu fay tax mu feel good parce que moom buggut boppam te ñàkk bugg boppam fay tax mu xam naqar bu bari surtout bu dee jigéen la fay tax muy concours yeneen jigéen ñee ka xeeb boppam aka mbala muy foog ne ma mu rafetut mbala muy yërëm boppam mbala muy dugg ci lu mu wata dugg di tux lu mu wata tuxa ka naan lu wata naan aka nangu góor ñu ko wata xiig di ko xiig aka lu ne mu di ko def. léegi naqat woowu ak coono boobu yëpp moo tax muy wut ko bugg nag ndax ku ko indi ko jàmm. gis nga mbugeel boo koy wut ngir ne xamoo jàmm nga bëgg mbugeel ga ñëw ndax nga am jàmm. that's crazy man. doo xam jàmm te borom danga gàddu xàqam ki ngay bugganteel. parce que yow nga du nangu ko bugg la mbuggee du loo xam ne ni ko war a xame rek jox la ko. ni ab taalube buñ jaale jébbalu non mbugeel yow nga war a tabax sa fondement bi ba pare borom ñëw jël mbugeel nga teg ko ci
waaye mbugeel ak neen gi du taxaw fa mel ni ndaa rek ndaaxal neen du taxaw. Hey. gi nga yow soo xamul duy mbugeel parce que buggoo sa bopp nga ko war a jàng. gis nga xayuwaay xiwuwaay man li ma toog xat yi xamee mu jëkkër neexut de waaye baax na tax na ma xam time jàng ba xam luy mbugeel xam façon jëkkër bi ma war a xam su ma ko xamee nu may war a def. xamoo loolu xayuwaay xiwuwaay xolof njaay ko wax na dëgg de. ni ko doon tey maa ngi teel ma rajo duma xam luy mbugeel comme ñun suñ jigéen ñu bari ni ñuy def du ñuy xam luy mbugeel du ñuy jàng luy mbugeel du ñuy riit buggi mbugeel tëb rek. mbugeel is not just cuuraay ak nit ki xéeg la and stuff no. mbugeel is nga bugg sa bopp ba jombale sa bopp fen jombale sa bopp gàcce boo gisee nit ku bëggul boppam soo ko bëggee yow dooy xam jàmm mooy moom faalewut gàccee fen yim lay fenal xamul gàcce xaw yéet baa ngoog kooku suma nit yàlla jóofaal jóofaal yow boo fi newoon ceeb bu xonq bu ma togg nit ñi wax ne mënumaa togg moo tax ma togg ko démb dikk lekk teyit ma indiwaat ko. gi nga ni ko xam ne buggut boppam yow soo ko buggee lu tax mu métti ci yow fay métti ci moom it ku buggut boppam fay métti ci moom it ndig li muy def du xam jàmm. ku buggut boppam ci naqat lay dëkk ndax du wut ne rek fay ne di yërëm boppam aka xeeb boppam aka di xalaat ne moom bu duwutoon moom konoon dana xam jàmm warutoon a doon moom mbala moom bu nangama nangam wecceekoon wala nangam du loolu rek moo koy jox naqat de also bi ko buggut boppam du respecté boppam du protect boppam lu ne lay dugg lu ne lay nangu it lu mu waxtaan nangu lu ne mu nangu ko parce que faalewut boppam jombalewut boppam dara. ku buggut boppam du loolu rek a tax du xam jàmm de li tax ba du xam jàmm mooy ku ko bugg du nangu ko bugg ko du def jàmm ak kooka du ko wax tappa koy ne di fenal di ko toroxal ba kooka ba ko mbala kooka ne di neex ak moom te du xam ak moom jàmm di xuloo ak moom bët bu set. ku buggut boppam moom ci boppam mooy do ennemi boppam te du ko yëg fay wax ne nag àddina si yépp ñooy ennemi te fekk mooy ennemi boppam fay wax ne nag àddina si yépp nañ ko bugg te def jàmm di ko wax ñàkk a bugg sa bopp mooy nattu ñàkk a xam yow yaay kan. soo xamee yow yaay kan rek sa coono àddina yépp jeex parce que salaatu faatiha yéen xamu leen lu tax ma dee wax lii soo xamee yow yaay kan dëgg sa coono àddina yépp ay raxasu ba set wecc. boo xamul dara it ba toog sa kër mango yax it sax ngay xam jàmm sa coono àddina yépp jeex xamoo loolu ak a xam yow yaay kan moo xam doole. problème yi àddina si yépp fii ba China li ko waral mooy nit ñi xamuñ ñoom ñooy kan kenn ku ne ngi direeku rek focus ci di xëccoo yu kenn xamut aka focus ci yu kenn xamut aka nangu yu kenn xamut aka dugg ci lu kenn xamut aka màndeeka dorogooka tux ba sa bopp bi bax lu ne rek nga di ko def
ñàkk xam yow yaay kan. coono bi si neex ak bàjjo bim dox ak nattu yim xàndat ak society fay yàq community yépp. community bu xamut ñoom ñooy kan fañ koy jàngal gune yi di def noonu community bi yépp yàqu. xamoo loolu. fay def lool. gi nga yow boo xamul yow yaay kan surtout jigéen ju xamul moom mooy kan. jigéen ju xamul moom mooy kan mooy ennemi boppam. yàgg naa ko di wax ku ko laaj ndax xam nga ennemi ne wax na waaw ana sa ennemi man la. su la nee lu tax nga ne ko xaw ma man maay kan moo tax. jigéen ju xamul moom mooy kan. surtout bu jigéen ja rafetee xaw jamaano léegi jiñ ne nii nga xam ne lu bon lu ne nit ñi fañ ko wutal tuut bu baax bu rafet ñu wekku ko ne ko is your life sa àdduna la dindal happiness happy doo ma tere happy kada nga happy xool yi mbaa xool yaa ngi fii you know hey àddina si léegi si le jël yu bon yi yépp wekku ko ay tut yu baax nag waaye ñu ko xàmmeewut la man tut woo manti wutal lu bon ma xàmmee tut wa xàmmee la ngay def ne la waa jërëjëf roccee ko ca peeku na copp fële di la seetaan ak saw tut nga wekku ko tut boo wekkee ba sonn wekk lonkarti ko tut bu baax wa nga ko jox du tax loola da lu baax loola lu bon la tafale yàqal sa àdduna doo sin mataloo ko manti tuddee lam dola do ceeb bii tut woo ko tuddee yi ceeb bi mu dola do ceebu yàpp ceeb bu xonq bi mu dola do ay doon keeloo ko tuddee faraay rice jolof raay ngee gi nga àdduna su léegi sii ku ko moytuwut surtout bu nga doon jigéen pare nga surtout bu ndaw nag surtout nga nekk jigéeni africain wu xam yaram wu rafet kàpp yu rëy yaram wu rafet wuu pare nga you are dead you are finished te gëmoo sa bopp wuu Chinese yeeg xay yeeg ñépp lay wutali di la jóor xaalis ka di la bind guddeeg bëccëg mënumaa nelaw I love you fa ñuy fen waajuñ laa loo fay stress te sibbutu baraw ami jóob moo tax mënuñoo nelaw duut yow yaa tax nelawuñ stress ta xam problème moo leen teree nelaw góor ñu bëri fay stress ta xam problème yi xaalis mbala problème yi loof xam loof bu baax yàq ko mbala ñu doggu ne ñu du leen dóor yu bon mbala jigéen bitree leen mbala ñu xam yeneen góor yi sax jaar nañ ci sexual abuse ñoom it and stuff like this they have lot of pain stress as hell moo tax góor ñuy tuxa ka naanaka naqadi deret baraw ami jóg fay stress bañ di leen waaj a jaale góor ñu bëree xamoo loolu fañ la ko du wax rek su ñëwee di sumaay sama rak fa ñuy fen xaajuñ laa xaaja waaja buggee noonu ngaa rafet te ñuy wut luñ wax pour héeg la mbala nga di leen yónnee ay nataal ak ay vidéo yooyu moo tax ñuy wax fa ñuy fen suñ lay jox xaalis it fa ñuy fen faale wuñ xaalis bañ lay jox parce que faale wuñ seen bopp respecte wuñ seen bopp respecte wuñ seen góor yaa ngi loolu nga xam ne moo gën a seer xaalis kon lu ñuy faale ci xaalis bi nga xam ne mën nañ koo liggéey xëy àddina léegi si ku ko xamut te raxasu si ba mu set nga ciy raxasu ba set ba pare di reena di kaf di reemee ni ko def tey seetaan rek di xool soo ko defut surtout soo duwee jigéen te nga ne ngaa bëgg a am jëkkër ju baax surtout nga doon ndaw te nga jël sa bopp def ko marchandise golo gu ne héeg golo gu ne jëndal la dara héeg wala wax ju ne héeg wala kool la ku kool rek nga lamsal baax keneen kool nga lamsal baax ku nekk jigéen gu mel noonu walla yaay sa ennemi bopp ak sa téeméeri baat yi ni Ami Jóob muñ jaale
nga ëlbati sa bopp def ko ab marchandise bu ni bitiga pël fuuta buñ suuli ku ñëw jënd mbinti dem. non baxal góor ñi raxasu si ñoom ba set wecc tëj sa jigéen yaa ngi karnaat ko te jàpp sa bopp te toog surtout nga doon ndaw lu rafet danga xam góor gu baax gu def boppam nit takk la nga toog nekk jabar ju baax ju kontaan xam doom yu baax yu kontaan yu barke yu gëm seen bopp. soo miinee sa jigéen yaa nga di ko use di xam li nga bëgg ci góor ñi doo mën a toog si benn sëy su sëy ba naqadee rek nga xalaat ne xaaral ma daw yuusaa suma jigéen yaa ngi xaaral ma daw fii kay métti na xaaral ma daw góor ñi di ma kool di ma yónnee xaalis. danga màggat ne xopp ci ron mango yi nag ni golo gu ngas su fekkee deewoo su fekkee feebaroo dee mbala góor rayut la ndax góor ñi lay kool ngay dem ci ñoom ak ku ne nga dugalanteet man nañ laa rey digg ba ca góor ñi fa ñuy reyee boole si. bët bu set nga gi ko ci xibaar yi góor ñuy reye fi mu ne yàgg nañ koo def anyway waaye léegi faraw jigéen ñi sax xam nañuy reye nit ñi fay stress ba raw Ami Jóob te xam balaa ñoo ne ci téléphone di yuuxu nii ay xat ñu rey nit rek benn yoon seen yoon ñëw ci gi nga oytul tey xool nit ñi rek mel ni ko dof lu ñu wax nga ne noo ne patt jàpp sa bopp. soo gisee ku la ko jaral nga dugg ca sëy ak moom waaye jigéen joo xam ne góor gu la kool nga dugg taxi dem góor gu ñu maa ngi lay jël si nga solu ne fete ni ab ni xaj buñ jaale. I don't care mu di la jëndal lan yow yaa gën a seer loolu benn magasin mënu laa defar benn Chinese mënta tabax nit ko xamee deret ak jigéen yaa di nàcc mënu koo tabax. gi nga koo xam ne mënta denc jigéen yaa xam wala góor yaa xam waruta loof kenn mënta loof kenn ku loofut boppam sa jigéen yaa wala sa góor yaa nim suree te xam doole te rafet te neex nga ne ku ne nga jox ko li is nothing to do with yàlla or not subhanallah. boo defee sa jigéen yaa muy xaj te suñ waxee nga tus nga lu sangu lekk la ñu mel ni fu doon nit nag looy toppatoo te xar-xaram beeg sa di sol mbubu fii gën a important xaj nga ko def golo gu ne nga jox ko. non it's crazy man. tus nga lu nag ne fetek ni jinde ju si butu te fekk sa jigéen yaa ngi wala sa góor yaa ngi moom moo raw marché buñ jaale. kuy def loolu fa xamee naqat te xéeg boppam I don't care loo wax no way borom loof boppam di def loolu. ku loof sa bopp danga xam ñi lay war a xéeg wala ñi ngay war a xéeganteel ñan la te fañ koy war a yelloo te niñ koy yellooxee mooy fañ la war a def ngay nit te fañ war a nekk nit kuy wax dëgg di def jàmm di ko wax surtout ak yow duhut ni koo xam ne maanaam xaalis la lay jox wala fa rafet wala nangam wala jos nangam koo xam ne du wax dëgg wala du def jàmm ak yow respectul la mooy ne respectul boppam doo nangu mu yéeg la. I don't care bu la takkee sax yow jarul ngay wuti sëriñ sa jëkkët wala sa jabar bu fekkee mu nekku di def jàmm ne ko jàmm ji boo ko mënul su ma sëy bee yow du continuer su la buggee dana wecc it's very simple waaye yow sa bopp ngaa war a def jàmm it doo mën a wax nit ki na wecc te yow sa bopp nanga woo def jàmm. I have this whole topic in English. I'm going to upload it on my YouTube channel later on. Ami Jobe. The name of the YouTube channel. The name of the English YouTube channel is on the bio. It's Ami Jobe. I was talking in English just now on my live video not long ago. This whole thing. So I just want to do the Wolof version now and done with it. Gis nga video bi danaa ko def ci Ami Wolof YouTube channel ba su kanamee inshallah. comme raw nga wuti ko fa gi nga àddina su léegi si ku jàngut yow gëm sa bopp barke salaatu fatiha xamu leen lu tax may wax lii xat yi yépp surtout ndaw
ndaw loo xam ne muy góor wala jigéen nga ne yow bëgg nga pour xam jabar ju baax wala jëkkër ju baax toog sëy ëllëg ki si bit te gëmoo sa bopp dugal sa bopp ci ay tux ay naan ay ku ne nga tëddët lu bon lu ne nga taraay ko lu bon lu ne buñ la ci wooyee nga xëyu taraay te nga ne yow ngaa war a toog nekk jabari jàmbur ëllëg wala jëkkëti jàmbur ëllëg doo ko man sa brain bi xanaa nga train sa brain bi dëgg naa doomu adama yaay yàlla xamul lu mënul suñu xel mi dañ ko dee mën a reverse train ko waaye sa brain bi lot of liggéey la nit pour mu undo that mindset ne yow duhoo dara lu la neex ngay def ak sa yaram wi ba pare lu ne nga dugal sa yaram wi danga war a train sa brain bi mu gëm yow yaa xam sa valeur boo nga xam ne fay jombale boppam yu bari for good te loolu caaxaan mënu ko te du liggéey ñaari fan te ñu bari duñ ko def parce que nit ki pour nga xool sa brain xool ni ngay defee xool sa jëfi nag sa yi ngay def secret yu bon yi ngay def nga bako wecc ko du ñu bari ñoo man loolu gi nga nit koo xam ne buggut boppam soo ko buggee sa xàq fa koy dal ndax danga jooy ba sonte du weccee ko du ne yow yaa bon wala ngaa ñaaw wala fa la buggut fa buggut boppam su buggee boppam rek fay jombale boppam anything lu bon lay jombale boppam yow doo xam looy mer sax yow looy mer nga du xam ndax moom mooy jombale boppam loolu duut pour yow yaa tax ba du ko def de fa koy jombale boppam moom nit ku buggul boppam jombalewul boppam dara fu fen lëndëmee rek mu def ko parce que gàcce gi bu ñëwee du ko saf nit ku buggul boppam fa xamee métit fa xam lu ko naqadi lu mu dund loo xam ne moo tax moom xamul moom mooy kan dafa war a faj boppam koo xam ne yaa ngi xamee métit bind ma read your comments lool thank you love you too when I'm talking sometimes I have to focus because when I read the comments I cannot talk and this is very important my children are back from school they can hear me they know their mom is on the video they're talking to themselves this is very serious soo xamut yow yaay kan yaay sa ennemi bopp surtout boo doxee jigéen surtout jamaanoy léegi ji maa ngi leen koy fàttali again li tax ma dee wax pour nga gëm sa bopp xat yi yëpp mooy jamaano léegi ji léegi it's all about sex al sàngara tux ak drogue ak solu ñeent yi te yépp a bon ci yow solu mu dul jeex jënd bagage yu dul jeex bagage yu seer yu dul jeex surtout jigéen sa xamoo xaalis ba foo koy jëlee sa jigéen yaa ngay use di ko wecceeg loolu ñu jox la xaalis nga jënd lii joxe jigéen yaa ñu jox la xaalis nga jënd lii joxe jigéen yaa toon sa bopp ci marché ci magasin mbala nga dugg ci ay naan ak ay tux that's even worse danañ la drogue ba pare màndi loola pare xéeg la man nañ laa rey sax ndax ngay toog ak ñuy màndi ni yow ngeen di dorogoo ka màndi xamal lu ngeen di màndee lum do man nañ laa rey mbala ñu réeb la ba pare jigéen ji gëmul boppam jigéen yaa xam gi dana ko ràmpañ jigéen yaa nga fay ràmpañ ni teen bu màbb te mën na cee jëlee ràmm feebar ci te fay ni di yërëm boppam fu mu toll ci biir xolam bi mu ngi mere boppam yërëm boppam ndax ñun jigéen yàlla fa ñu bind pour ñu bugg moo tax ñuy jur nit ñun jigéen soo gisee ñun ñuy jur nit ñi yàlla daf ñu def si ñun pour ñuy bugg moo tax ñuy jur nit jigéen joo gis mënta joxe mbuggee rek fa xamee métit moo tax suy faj métit wa rek mooy dàq bugg ku ne te su la mënta jox mbuggeel it mu ngi joxe feneen mbuggeel doomu aadama njaay yëpp noonu la ñuy def anyway surtout jigéen parce que jigéen yàlla moo ko bind ci muy bugg waaye su buggul boppam ba pare di buggaate tey sànni boppam
du kontaan ci biir xolam bi fene di wax boppam naan ko lii dee waroo koo def yow lii war nga koo ba de yow lii waroo koo nangu. su yàggee muy gën a stress su yàggee rek mu commencé di naan wala muy drogu pour stress bi dem te stress bi fay gën a yokk du dem fen. stress du lu ñuy fajee xaaral ma gaaw laalante wala ma gaaw naan ndax stress bi génn wala ma gaaw tux non stress ngay jàkkaarloog li lay stress xam niñ koy fajee waaye di def sa bopp chemical la ka def sa bopp lu bon di yàq sa bopp loolu du tax stress ba dañ. gi nga ni ko xane buggut boppam soo buggantee ak moom doo xam jàmm te sa xàq dana ko dal muy góor muy jigéen barki salaatu faatiha ndax borom faalewut lam lay def la naqadi ndax faalewut boppam. gi nga nit ki is easy nit ki su buggee boppam fay respecté boppam te bi ko respecté na boppam yow su ubbee gémmiñam ne la bugg naa la xam nga bugg naa la mooy ma lay respecté ma lay bugg may def ak yow jàmm xam nga bugg naa la du wut ne ma lay xoj ma lay rey ku ne xam na ne soo buggee nit yi da ngeen am problème yenn yi normal problème waaye fa wuteeg problème yu bon yi nga xam ne borom fa mel ni ku lay xoj di la rey su la waxee ne bugg naa la mooy ne may def ak yow jàmm bugg naa la I love you just mean ne may def ak yow jàmm. Thank you so much. Léegi the one that said that listening to me is healing. Thank you all of you too. I just cannot read everyone. Some Gambian boys in Edinburgh, you need to talk. Yes, it's everywhere. My whole community and even people that are not from my community, a lot of people need the kind of talk I do because I talk reality. For me and my children and everybody else, nit koo xam ne buggut boppam doo ko mën a bugg du nangu nga bugg ko du ko nangu te du ko yëg sax ne fa la koy xaaye fa lay ne di da fenal di la sàgganee du la bugg a bégal ndax du xam sax ne yow su la bégalee boppam lay bégal ndax su defee yow jàmm yow nga koy delloo jàmm ji du xam loolu yoonam du ci ne because moom buggut jàmm because buggut boppam du xéene boppam jàmm xalaatu sax lu mu war a def pour moom mu am jàmm kon nag du la mën a won jàmm yow ak def ak yow jàmm ak dëgg ak teraanga pour yow nga delloo ko loolu du ko xalaat sax lu koy indil fitna rek lay def xam na ne su neexee di la fenal nii yow soo ko yëgee dana xam fitna xam na ne su la sàgganeexee joxut la mbugeel yow loolu dana la naqadi nga jox ko fitna xam na loolu yëpp waay su dul yow sax fay dem feneen fen fa tappale fële def lële def laa fu mu toll rek si fitna lay neen ngir buggut boppam faalewut boppam. You understand this or not? I am sure you know this, yeah. You are clever, you know what I'm saying. Di nga nit ko xam ne buggut boppam fa war a ba yëpp ci àddina si yëpp lim ne yëpp la war a ba dem ba kuli koro mu bokk fa jàng nu muy buggee boppam fekk defu ko du xam jàmm te keneen ko dugalanteeg moom du xam jàmm. te fu mu tollu fay ne di concours ak nit ñi foog ne moom du dara nit ñi la gën na këlee ko gën kii kaa ko gën kii kaa ko tane ndax xamut ne moom dara la nag buggut boppam faalewut boppam. nit ñu bëree ngi dugg si loof sax ñàkk bugg seen bopp moo leen ci dugal. soo bugg sa bopp doo mën a nekk yow kenn te xamoo loof fa lay fidd ngay xat mais ni koñ tëj ci poti sàmbur. waxuma ne nga bugg sa bopp ba bul xam loof non waxuma loole waaye nga àdduna soo buggee lu baax yenn yi ngay xaar te ngay muñ te ngay péesen te ngay def lu baax la nga war a def ba xam lu baax lu la muy liggéey muy loof muy lu ne
te doo ko yàkkamte. yenn loof yu baax yi duy gaaw a ñëw si yenn nit ñi. nit ñu bari ñoo ne ci loof yoo xam ne waruñ cee ne moo tax nit ñu bari ne fetek ci seen loof yiñ ne. loof yu bona bon ba xay dal ko di lag-lagi. ca lañ ne fetek xamoo loolu. Chinese ak tubaab ak nit ku ñu la seen loof yu bari nit ñaa ngi ca ne fetek loof bu bon la waruñ caa dugg. waaye istulee xas nañ ca ba dugg. that's fine. jéema la jagar loof ba kon. bul wax ne loof bi xas na ba yàqu nga gedd ko loof duñ ko gedd. give up nga koy defar seet yow sa bopp. ñi nga xam ne yaa ngi koy def tam wóor la ne lii jaaduwut bu doon yoo la ko def du la neex nga ba ko. taaj borom wax ak moom ci njëkk ak teraanga ba xam bu la yàlla dimbalee borom dana nangu nga ne ko man de ma doon def jikkoy xaj boobu ba tey yowit ngay def say jikko wala yow ngaa tàmbali di def say jikko ba tax ma nit ma fekk si la si jikko ji di def sumay jikko ma nit léegi maa bëgg ñu ba ko def suñ bopp nit. waxal ak borom su la yàlla dimbalee te borom def boppam nit dana nangoo wecceeku. su nanguwut nag nga xam ne noonu la ndax nit du wecceeku just because yow ngaa bëgg mu wecceeku. nit fay wecceeku because moom fa bëgg a wecceeku. nit moom fay wecceeku because fa bëgg boppam fonk boppam mu wecceeku def boppam muy nit. bu ko nit ka nanguwut yow loo mënti wax du tax nit ka nangu ko. fa lay wax ne la waa dafa am nit ñoo xam ne duñ nangoo wecceeku waaye soo nee ngay dem ñu ñëw xuufa la wax ba jëlaat la ba pare continuer xaar seen jikko ju bon ja. surtout ñu nit ku ñu loof yu bari soo gisee nit ña ne ca muy lag-lagi te teñ mel ni ay nit ku dëkk ak dëkkandooram rek lu neex waaye def waaye loof ya doxatul. ñun suñ loof yu bari noonu moo fa dee nekk surtout bu loof ba dee ba ngeen mag xaw a mag ngeen di neex wax ne ngir yàlla rek a tax gisoo ñun suñ jigéen ñu bari ndeysaan fa daw yaram. fañ lay wax ne la sëy boo fa yàggee benn buggeel du fay nekkati ngeen di nekk noonu te yàlla tax. ay yoo ñun xam nañ wax yu bari yu ñuy wax yoo xam ne baaxut. ku la wax loolu nit ki su fekkee yéen ñaar ngeen a buggante te yéen ñaar ngeen gore te yéen ñaar ngeen xam luy mbugeel te sàmm seen mbugeel su ngeen xamee téeméeri xat sax ngeen di fo di lab-labi xante ni ay muus yuñ jaale. bu ngeen mënta def dara ngeen lab-labi xante ni ay muus yuñ jaale di lënganteeka lab-labi xante xànd nga lonkante ay loxo xànd kubur yi dox ni yeneen màggat ñu nekk si loof yu baax di def. waaye màggat tere naa do nit ndax fay tax sa deret ji taxaw sa deret ji boobu màggatee taxawul. waaye bi ko loof bi baaxut moo tax loof bi balaa ñoo fukki at sax yàqu na bu yàgg. loof nga xam ne fa war a nekk ba abada yàgg borom ba kenn dee balaa ñoo fukki at loo fi nit ku ñuul fukki at sax du ko xam expiré na bu yàgg. jigéen jaacee ne di sëriñ tooka ba far góor ga dee ñu jaale ko moo tax Sénégal góor yi ñëpp a ngi dee fi ne aca leen du su ma leen di wax ngeen ba seen jikko ñi ngeen ne maa bëri wax kon dee leen gisoo ni ngeen di dee fi ne. baax na jigéen ñi bañ leen di sëriñtu lu ñuy def buñ waxee du ngeen leen déglu ñu sëriñtu leen jigéen ñi nga xam ne ñeme sëriñ rek lañ def aca leen. kon nga maas Ami Jóob yi wax ngeen di daw ñeneen ñi ne duñu wax fa ñu wuti sëriñ. xam nga loolu moo raw wax fa ñu ne patt def lañuy def di leen xóoyalal sëriñ yi seen gàllaaji sëriñ yi ngeen di ko naan ñu di leen ko njaral ak lu ne fondeel ak lu ne ñu di leen ko jar. léegi balaa caab def leen seen bopp nit ndax bu ngeen dee ne de luy jot na gannaaw dee
def seen bopp nit mbala ngeen dee moo fi sës fi mu ne du caaxaan ak comédie de jigéen ñi ñu leen di rey leen Sénégal góor ñi fay dee xat bu ne don't worry about lekk gi may def déglu lu ma lay wax rek very serious very very serious góor wala jigéen ni koo xam ne mënoo contrôle sa jigéen yaa wala sa góor yaa sa xawra mënoo koo contrôle xawra gi moo lay contrôle nga mel ni am xar muñ jaale xawra gi di la diri fu ne rek xawra gi di la fa diri surtout góor borom fañ ko jaale ba xay dal ko dafa dee tey dox fañ ko war a suuli bu yàgg xaw ma lu tax muy dox ndax borom nit ñi duñ ko respect jabaram du ko respect doomam ñi duñ ko respect sëyam ba mën naa tas mbala sëy ba di lag-lagi fekk tas na bu yàgg ndax borom jàmm nga ko ba respectatul la buggatul la mbugeel ga jeex na yàq nga ko sëyab neen bay lag-lagi fekk tas na bu yàgg borom boo koy xéeg sax du ko yëg tey mel ni ak matta koy xéeg xanaa muy féeg rek di yuuxu di fen tekk fay fen waaye xol ba jeex na ci yow bam suur la xéeg bi li tax mu neex mooy borom nga koy respect bugg ko di def dëgg di def jàmm moo tax boo koy xéeg machine yi yaramam bi rex-rexi waaye xaj buy xéeg nit machine ba fay borom fay fen neexeexoo ko man de wax bu dee man la sama machine yaram bi yëpp ay fay kamaaj moo tax man góor gu bon duma xéeg xalaatuma ko sax bay féeg buñ waxee ni nag jigéen ñi buñ xayee góor ñu seen bopp ndax yàlla yow loo ci indee yàlla foo toll rek jël yàlla diri ko indi sëpp defal sa bopp nit boo defee sa bopp nit jarul sax nga di ci boole yàlla man maa njëkk ubbeeku suma tànkee waaye def sa bopp xaj ñuy wax nga jël yàlla sëpp dem jël yàlla tusngal sëpp fu mu toll rek nga diri yàlla tusngal sëpp xanaa gisoo yàlla mu ngi nii jël ko yow jël ko boo ko jëloon du ma la xaaye sama bopp fenes why you want me to jël yàlla di ko use all the time hello te yow doo ko use soo ñëwee jël yàlla sëpp ko fële làq ko sa koñ ba leen def la ngay def ba pare mooy ngay topp jigéen mbala nga di ma sàgganee wanoo ma loof xam nga yàlla fa ne nga won ma loof ndax nga ko fàtte ndax ngay dodalu ndax ngaa naa féq defoo daal yi yàlla wax ne nga def ko ak man yépp mooy yaa nga jël yàlla làq ko sa koñ ba fële nëbb ko sa ron lal nga dem def la neex ba pare soo ñëwee ma nit ma jël yàlla sëppee ko nële nga ne ma déedéet nga dem jël yàlla dindi ko nag diri ko nag ñëw sëpp yàlla ngi nii tekkit ma ne la yow tekkit mbaa ñu jaale la take it and use it mbaa ñu robi la yow parce que soo ko usee man duma ko soxla ndax fa ñu am jàmm su waaye yow nga sànni ko ba tax ñu am problème nga ne mën naa ko use ay waay buggee woon noonu bugguma dem xàjjana nu ko noonu dooma def li nga may def su ma buggee woon noonu ba xéene ma xàjjana dooma def li nga may def di ma xoñoñal may jooj ci àddina si fii soo xéene xoo ma xàjjana ni kaloon nga xéene ma jàmm fii léegi jigéen ji nga xam ne moom itamit xamut boppam buggut boppam du def jàmm may wax lii bala maa dem jigéen jooju it du xam jàmm ndax mooy li waral du xam jàmm mooy buggut boppam soo xamut ne su fekkee ne mu ngi xamee jëkkër wala even xarit sa or anything mu ngi am digganteem ak nit daal xamut ne su defee jàmm ak kooku
fay tax kooku noonu delloo ko jàmm ji. xam na ko waaye yoonam du ci def ndig minute pour def dara lu koy indi jàmm. ndig buggut boppam. minute def dara lu koy indi jàmm. jigéen ju buggut boppam dana def lu ne pour jënd dara sol ko loo xam ne xamul njëgam nu mën ci xamee xalal ba jaral na ko. jigéen joo xam ne buggut boppam nit dana ko xéeg ku ko warta xéeg ba sonn. jigéen joo xam ne buggut boppam mooy ennemi boppam. foo fekk jigéen yu naafeq yi sax te mën a fen te mën a rambaaj te fuñ toll ñu ngi leen di tàccee sante bugguñ seen bopp gàcce gi faalewuñ ko. jigéen su buggut boppam du xam jàmm, mooy ennemi boppam. te ñàkk a bugg sa bopp googu mën na laa rey fàtt ñu suuli la bu oytuwut. surtout su fekkee ne nag yaa ngi koy def ci mbiri wàllum sexe jël sa jigéen yaa ngi def ko ni kàmbak mbalit, ni kàmbi gannaaw kët yooyu nit ñuy tuur mbalit Afrique, ni kàmb guñ jaale ku bale ñëw tuur. góor gu la xoo nga dem, góor gu la kool nga dem, wala nga xam ne néeg di ko hubbil ay góor wala di dem, danañ la ci rey bés boo oytuwut. te yow ci sa bopp danañ la jaale boo oytuwut te danga mën ngaa ràmm jëlee ci feebar. sa jigéen yaa ngi danga ko rampañ ba xay dal ko ba màbb ba rasta màbb te rasta ñaaw te xotteeku ba xay dal ko. not good. te yow sa bopp danga tëdd guddi di yërëm sa bopp di wax ne man de li waruma koo def. te foo wicc nag ne nit ñi yow la ñuy jooj, lu waaye wax nga ne yow lay jooj. yow ku lay jooj koot boo dem bañ di la jooj. yow nga amee sa jikko juñ jaale. nit ka bu melee ni Ami Jooj di wax mbiri jikko yuñ jaale nga ne yow lay jooj. man fu ma doxee jooj, man maa mën a jàng bay joojam, man maa xam nu ñu bindee suma tut bay joojam. ana office bu may liggéey. ku xamee jikko ju bon si àddina sii rek in general danga sonn lu ñu wax nga ne man la ñuy wax. surtout bu ko koy wax melee ni man nga xam ne problème communauté bi yëpp laa dee wax yëpp. so bu ma si wax rek tey ëllëg ma wax beneen nga ne man lay wax. don't worry about that even, that's not important. maa ngi ñëw dem. li important mooy ñun ñu xam ne taxawal ma xool leen. nit koo xam ne buggut boppam mënta bugg kenn. surtout koo xam ne buggut boppam te ñàkk bugg boppam gi mu ngi ko xiir si muy yuus fii. kooka moom nga ko war a daw ni kuy daw dee, muy góor muy jigéen. doomu aadama njaay bu ne sa fii soo ko respectu nekkul because góor nga wala jigéen nga wala ndaw nga wala nangam wala ngaa ñuul wala ngaa xees. non, it's because buggoo sa bopp. soo buggee sa bopp ngay respect sa fii, xam ñi nga koy jox, xam ñi koy yelloo. te ñooñu su fekkee ku bugg a sëy nga ngay xaar bañ takk la. xaar ba tasee see kenn ko xam ne wóolu nga ko, xamante ngeen tuuti nga jàpp si yàlla ngeen sëy. ku manta garde ay xawraam nu muy duggee ci sëy moom a jaaxal. doo seen mata góor nga wala jigéen. kon yow sa jëkkër wala sa jabar ëllëg bu feebaree dara dal ko, danga dem sa xawra yi nga di ko jox nit ñi. mbala su tukkee wala nàngam sa xawra yi mënoo koo tëj. lu tax nga ne ngay sëy ak kenn? demal hubbi sa ab bitik, hubbi sa ab magasin di cagatu. su dee góor nga wala jigéen. si porno yi fi ñuy àttee porno xaw ma fa nga war a dem ñu jaale la. waaye sëy ak nit kenn nit nga promise ko ne ko I love you mu ne la I love you. mënoo loolu ndax loo foo sa bopp.
te soo looful sa bopp doo mën a loof nit ki, ndax soo loofee sa bopp si ngay bugg a loof nit ki def ak moom jàmm di ko wax, ndax nit ki di la delloo jàmm jooj, ndax yow nga mën a xam jàmm happy. waaye su fekkee loofoo sa bopp buggoo xam jàmm, xamoo sax luy xam jàmm, faalewoo sa jàmm ji, kon nag ngeen di def xay, su ko defee nit ki di la delloo xay wi ngeen di ngañ-ngañi mel ni ay xaj ak muus. nit ku loofut boppam mënoo koo loof. te li problème bi nag mooy ku loofut boppam fu mu toll mu ngi wut ku ko loof. ku loofut boppam nag soo gisee yow nga di ko xam mooy soo xamut fayda, mooy moom ci boppam moo du nangoo toog rek ne loofu ma sama bopp xaaral ma bàyyi nit ñi non fay ne di wut ku ko loof fu mu toll. kay jël ma loof ma woy maa ngi dee kay loof ma, because nit jom Adama Njaay fu mu jaar nga bugg sa bopp. soo buggul sa bopp léegi da ngay wut keneen ku la bugg, parce que ñun yàlla def ñuy def pour ñuy jël mbugeel di ko joxe, di ko jël di ko joxe. noonu la ñuy yàlla def comme lekk ak naan. suñu yaram wee ko soxla pour ñu mën a dund. moo tax doomu Adama Njaay yi bañ bugg nit fa ñuy dem wuti ay xaj wala ay muus di leen bugg, waaye fu mu jaar ñu bugg de. luy dund moom fu mu jaar ñu bugg ko, lu xam deret fu mu jaar ñu bugg ko. bugg koo xam ne buggut boppam moo tax nit ñu bari xamuñ jàmm, ndax nit ñu bari bugguñ seen bopp. ifin bitim réew fii sax bu yàggut xat yi passé yàgg na tuuti léegi, waaye ay daal 20 fukki at ci kanam noonu daal 20 fukki at ci gannaaw jëm léegi si la ci docteur yi ak scientist yi gën a focus di ko jàngal nit ñi liy problème yi àdduna si ñu ngi koy gën a jàngaat mu ne, di xam ne suñ problème yëpp fu mu cosaanoo expert yi yëpp wax nañ ko mooy ñàkk a bugg sa bopp. fa yàq loof, yàq xadun nit, yàq xadunaay ñi la wër yëpp mooy ñàkk a bugg sa bopp. loolu lay def moo waral te danga dugg ci lu bon lu ne muy dorog, sàngara, sàcc, fen, danga tëj lu sa bopp, danga raylu sa bopp, danga tëj ay nit, danga ray ay nit, danga naqadal ay nit ba dee gënal leen dund. xëy ñàkk a bugg sa bopp li ci ne. te boo duxee góor danga xam doom yu bari, golo gu ne nga biital koo gis tëddal xam ak moom doom, sànni ko xaqi borom dal la, xaqi gu ne nga dal la, nga cippeelu dem sa keneen. xëy ñàkk a bugg sa bopp li ci ne. danga fen ba sonn, dugg ci loo wata dugg ba sonn, gàcce ga sa yoon du ca ne. ku buggut boppam mooy ennemi boppam, moom mooy ennemi boppam te mooy sa ennemi yow su fekkee mu ngi si sa life, surtout boo ko nobee. naa nga xam fayda dëgg mel ni am yow man nit lu ma la bugg su ma xamee ne kii su ma continuer moom ci nii danaa sonn, may rocc ci sama mbëggeel ci péelu di la seet. forcé gëm mu dem lu métti métti ma muñ ko, danaa la fàtte. fii àdduna amul loo du fàtte. liir sax bu ndeyam dee mu dund. waaye gi nga forcé loof ñun moo ñu yàqal àdduna, surtout nit ku ñuul. di dugg ci nit koo xam ne wóor na ne kii jikkoom ji muy def fa mel ni buggut boppam, mbala xamut nu ñuy buggee nit, mbala yoonam newu ci man comme man suma yoon ni mu newee ci moom, waaye ngay forcé. di toroxal sa bopp ay xat ne ca kooka mu di la def nam lay def, kooka du wecceeku. nit feek moom buggut a wecceeku du wecceeku, yow doo tax mu wecceeku. ku buggut sa bopp ci àdduna suñ ne nii muy góor muy jigéen, sa àdduna yërëm naa la. xam ko bugg a ñëw waaye man may dem te lii du topic pour nit ñi dugg waxtaan, may dem ma doon lekk rek di waxaale lii ndi defoon naa ci li fi ni àngale. xam nga ko bind fii ko li fi lum doon. so maa ngi dem. koo xam ne nii xamoo nooy buggee sa bopp, xamoo nooy gëmee sa bopp, xamoo nooy defee sa bopp nit, bind ma suma email adresse baa ci kaw noonu. bind ma amyxolof@gmail.com. moom laa la gisee. su dee ngaa dugg ci loo warta ne ci loo warta ne, dindeeku ca mbaa danañ la suuli. danga xalak sa bopp, dindeekul sa la nga ne, danga xalak sa bopp. te su dee ngaa bugg a xam ëllëg jëkkët wala jabar, dindeekul ca la nga ne. jàngal nooy contrôler sa jigéen yaa gi wala sa góor yaa gi ngëpp ko def sa bopp nit. jàng nooy nekkee nit kuy wax dëgg, jàng nooy nekkee nit kuy def jàmm di ko wax. su fekkee ne ngay liggéey te liggéey bu tilim bu bon ngay ne nga nekk di def, jàngal noo koy baxee wut liggéey bu clean bu safe. jàngal nooy defee sa bopp nit ku baax,
ba nga xam ne soo xamee nit ku baax dana mën a ànd ak yow doo mën a nekk nit ku bon ba pare nga ne ngay xam nit ku baax. loolu la nit ñu bari xamul te I don't understand why they doing this. xaqi nit ñi ngeen di xam rek aka di compter nit ñi jëkkër ak jabar. nit ku gëm boppam te baax du nangoo toog ci nit ku bon muy góor ak jigéen a sexem. yow yaay kan who the hell are you ba yow muy toog si yow te yow baaxoo du ko nangu. su gëmee boppam de du ko nangu xanaa bu gëmul boppam. su gëmee boppam du ko nangu dara du tax nga su fekkee ngay use yàlla di ko blackmail su fekkee ngay use community bi di ko blackmail ay gone di ko blackmail lu ne rek fay sonn ndax nit rek la te yow sa yoon néew si moom muñ na ba sonn sa yoon néew si loo bëgg mu def nga bëgg mu dee. yow jar nga nit dee yow yaay kan yaa gën nit ñi jaraloo kenn dee waroo xa jaral kenn dee ndax gënoo ka ngay rey. kon nag yow fekk xamoo loolu te nga des sa bopp nit jarut ngay lifin. It's not left, it's my right hand, it's just the camera. jarut ngay loof kenn su dee yaa ngi si loof bi already jàngal nooy gëmee sa bopp soo jàngee nooy buggee sa bopp fonk sa bopp rek loof bi yëpp dana correct li yàqoon si loof bi yëpp dana baax ndax soo jàngee nooy fonkee sa bopp bugg sa bopp danga bugg sa bopp di xam lu baax di xam jàmm. kon nag danga jël sa nit ki ngay buggantee def ak moom jàmm ndax mu delloo la jàmm jooj. it's easy te dana tax ba yow doo def loo warta def sa yaram bi ngay jombale sa yaram bi fen jombale sa yaram bi njaaloo jombale sa yaram bi lu bon lu ne. kon nag moom du xam dara lu ko naqadi ci yow sax ndax yow doo ko def yow ndax nga ko jombale sa bopp moom or not. te sexe bi nga koo war a respect nit ki di la xéeg wala nga xéeg ko nga koo war a respect ba nga xam ne du nekk ku ne rek nga koy defat ndax loolu dafa neex te dafa special te waruñ koo def ak golo gu ne. nit waroo xa toog ku la ne tey bindal ñaata nit nga tëdd sa àdduna ba nga juddoo tey doo ko mën a bind. loolu nit ku doon nit waru ko nangu doo sit mata góor oo jigéen. nit ngay jàng nooy contrôler sa xawra waaye sa xawra bu la contrôler di la watat dee nga duhoo nit nga feebar te nga war a faj loolu. fonk sa bopp ba xam fooy xem respecteel kaw lal ba xam kan koy defat ak nanga koy defee boo koy def nga def ko ak respect ak loof loolu fay defar loof. waaye ne ak nit ci kaw lal mais ni ko ne ak xaj ci kaw lal just you don't care loolu du loof te yow buggoo sa bopp moo tax ngay def noonu. soo buggee sa bopp ngay respect nit ki respect li ngay def ak moom te su boobaa danga ko def correctly te danga teg sa time te dana neex te dana dagan. waaye mel ni ak ganaar guñ jaale nekk ñàkk a bugg sa bopp moo tax nga mel ni ganaar gu ndee tey karkari I hate it waxuma ne ku nekk xam ne ni ki soo sëyeeg moom yenn yi bàyyi foo ngeen dem mel ni ay ganaar yuñ jaale yenn yi because you know suba teel or something you don't have time waxuma loolu waaye just góori ganaar in general all the time ganaar never wala góor ñoo xam ne ba ñuy nekk di la def mel ni just du woo dara never xamuñ respect bu guñ seen bopp what the hell duma ko nangu man Amie Jobe waaye jigéen ji ko nangu yaa ko yëg xam naa di nga wax ne Amie Jobe day kuy war a seqoo moo xawoon muy mel it's not difficult guys dinaa dee it's just waa mee góor goo xam ne baaxut mbala mu di ma def yenn yi ba ñu dem ba si digg bi ma ne ko waddayal looy def nii lum do kële ñu romb ko këtër yi romb ko mosuma koo def de waaye xam naa ñeme naa koo def nit ku bon moom. waaye lu ma def moom lu ma yàgg a def moom mooy no suma bopp bee métti wala suma biir bee métti wala just no nangam no loolu moom yàgg naa ko def waaye dem ba si digg bi ma gedd dem I can't remember nag mos naa koo def ku dem mos naa koo def de I can't remember waaye su ko wéyee dëgg des woy dinaa dee su ko wéyee dëgg des like soo gisee sax yenn yi soo gisee yenn yi nit ñi di xam loof ba pare duñ kontaan si biir loof bi di dem wuti mbégte feneen yëpp bi ko respectuñ sexe di ñu bañ ko def comme kaasati rek léegi comme kuy jënd café rek ku ne nga jox ko
ku ne nga def ak moom soo xamee jëkkët soo xamee jabar surtout góor yi communauté bi ñoo ko dee gën a def xam jabar ba pare ku nekk ñu jox seen bopp ñoom ñu ci bëri du ñëpp. salut si góor yi nga xam ne respect nañ seen bopp te ne si communauté bi. gi nga nit koo xam ne respectoo sa bopp sa góor yaa respectoo ko sa jigéen yaa respectoo ko loof bu bon a bon ngay xam. ñaari façon yi loof yi ngay xam saa yu ne loof bu xam xàq te bon ak loof bu bon te xamul xàq. loof bu xam xàq te bon bi mooy loof bi nga xam ne boroom dafa baax yow nga nekk ko bon ki. yow yaay nekk nga xam ne ngay dem di tëdd ak nit ñee ka def jikko ji bon aka boroom di jooy di muñ boobu xam nga bon na waaye fa ànd ak xàq. beneen bi nga xam ne boroom fay def ni yow ngay def muy def soo demee def tëdd ak nit mu dem tëdd ak nit nga fen mu fen nga def lii mu def lii su boobaa xàq dana fa xam waaye xàq ji du bëri. dafa des si ku nga xam ne mooy gën a métital morom ki rek su boobaa parce que yéen ñaar yëpp ku nekk di gàddu rek mu xàqi borom waaye loof bu baax moom doo ko xam. loof bu baax tax te këlin te xamul xàq doo ko xam. ndig yow sa joxeem xàq sa xàq ji ngay jël ci nit ñi di lifin di def li ngay def moo ko waral. kaw lal sax boo fa seqoo jigéen wala góor waaye jigéen moo dee gën a fees loolu jigéen ja du yëg boppam ndax yow ngay tëb rek ci pelu sa kawam mel ni ganaar gàddu xàqam te yàlla sax waxul la nga def noonu. góor ak ganaar góor ga fa bon te soxot te xamee métit góor gu xamut métit du bon du soxot fay bugg nit te neex deret te nit soo ko buggee rek bégal ko doo mel ni ganaar guñ jaale ci kawam. waaye boo gisee nga mel ni ganaar gu ndeete di tëb rek song nit ñi karkari ci peelu fañ la jaale defal sa bopp nit a faju wàccee sa xol bi jàng nooy buggee nit ba nit ka jaral la nga bégal ko ku buggut nit du mën a bégal nit du ko jaral dara like just bégal boppam rek. that's crazy man, not good, very bad. Bako def sa bopp nit borom danga gàddu xàqam ne ak moom ay xat te yow sa bopp yow yaa yëg li ngay yëg moom du ko yëg. very bad. I love you bona bon moo ne ci community bi fee dell ne ngatt ci community bi le façon ngi love yu bon yu ne fi ne ngatt not good. waaye yàlla baax na insha allah maa ngi dem xendu leen jàmm. allo salaam maa ngi dem xendu leen jàmm. waaw nañ jàng nu ñuy gëmee suñ bopp surtout ku xamul jëkkër wala xamoo jabar. gëmal sa bopp fonkal sa jigéen yaa fonkal sa góor yaa te bul dugg ci ay drogue sàngara taay yu bon yi yëpp even cigarette sax baaxul ci sa wér gu yaram. boo ci xasee ba dugg génn ci boo si mënta génn bind ma man danaa la dimbale. surtout beneen bu bon bi raw loolu mooy sexe. boo miinee sexe golo gu ne nga sexe wala foo tollu di seetaan sexe di cot yi seetaan sexe ak a jàmb sa bopp. jàmb sa bopp yu bon yu bari lay def si yaram ku ko miin muy góor muy jigéen surtout góor. fay yoom loo góor boo demee ba tiim jigéen doo si man dara. fay tax góor ga weak fay tax góor ga depress ta stress. loolu scientist yee ko wax du man de docteur yu mag yee ko wax scientist yi. fay tax borom yab jigéen yab nit parce que vidéo yi muy gis façon jigéen ju ne nit ñi di jël jigéen ñi di leen def lu ne di tëdd ak jigéen ñi façon tëddin wu ñaaw wu ne ñu di ko tëddee ak jigéen ñi nga di ko gis moo tax fay tax doo respect jigéen. góor gu mënta respect jigéen du mën a xamee jabar ndax jabar joo xamee def ko xaj bu yàggee mu def la xaj bala nga gàddu xàqam. te vidéo yi léegi yi nga xam ne ngay gis fukki nit di xeeg kenn mel ni ak xaj yuñ jaale xaj sax masuma koo gis muy defee noonu su yàggee nga ne ma nit maa bugg a def lii. àddina su jeex si le keroog ba gis ko si vidéo bi la TikTok xam jigéen a tubaab buy wax ne man maa bugg tëdd ak juróomi góor loolu laa bugg a try. yeneen nit ñi di ko commental naan ko loolu kay ngaa confident nga xam confident moo tax nga bugg a def loolu that's good. keroog laa réew bugg a sebal sama bopp si guddi gi te yërëm jigéen ji maa réew pare yërëm jigéen ji yow bugg a jooy ak nit ñay comment loola
yeneen jigéen yooyu ñu ne kooku fa am confident noonu loolu fa baax te boom fa gëm boppam moo tax mu wax loolu ci fii fa wax loolu ci àddina si ne moom fa bëgg a tëdd ak juróomi góor moom kenn fa gëm boppam. gi ngeen àddina si ni mu mel de gi ngeen lu tax ma ne leen ku gëmul sa bopp fi mu ne danañ la robi lu bon lu ne fañ ko wutal tut bu baax wékku ko lu bon lu ne rek ñu wut tut bu baax wékku ko jigéen ju dem ci juróomi góor ñu di ko laj-lajee mu mel ni géej ji wuñ jaale jigéen ju mil loola fu muy sëy ak fu muy jëm te jigéen yaa xam nga dana yàqu ndax góor ñi duñ benn. foo ko fekk jigéen ju def noonu buggut boppam dafa xamee naqar te war a faju jigéen ju bugg sa bopp rek képp sa tànk yi def sa bopp nit it's very simple. jigéen ju buggut boppam rek te jigéen yaa xam nga nam koy joxee xaj bu ne fa nga koy xamee jigéen ju bugg boppam xalal du ko jaral dara loof sax yow lum la bugg soo niwut nit ku baax mu lànk sànni la waxuma la ak xalal ne loof moo gën a xam doole xalal waaye jigéen jox ne fay cuus ay xalal ak cuus yu kenn xamul wala bu duur xalal sax fa koy def rek fa stress fa mel ni góor guy tux rek wala naan wala def lu mu war ta def nit kuy dugg ci yooyu yépp a yem stress fa lay def looloo war ta def xam naa ko man sax moo tax ma ne ci vidéo yi di yuuxu xat yi waaye sant naa ci yàlla de ba may def loo vidéo rek konoon maa nga fële di naan ak góor ñi di ma laj-lajee gi nga man xam naa lu tax may wax ne nañ gëm suñ bopp te vidéo yi sax may xareek moom de lu ma stress du ma nangoo def yeneen vidéo yu bon yoo xam ne fa may yàqal suma àdduna yàqal ko àdduna communauté bi ak gune yi du ma koy nangu de gi nga ni kilo stress ngay xeex ak sa xel mi xool li ngay def ne non xool li ngay def nga ne non xool li ngay dugg nga ne non xarit bu ñëw wala nit ku ñëw bugg laa dugal si yenn yi nga ne ko non di bippu di xëccoog stress bi di bippu su yàggee rek danga man stress bi sax ba du la def lootu dara loo wata def waaye stress boo xam ne fu mu la bipp rek nga dem fu la nit ñi àdduna si stress si àdduna si ñoo la gën a stress moo tax ñuy def seen jikko ju bon ji ñoom ñëpp a stress ba xay dal leen fañ la ko du wax rek moo tax ñuy def jikko ju bon ji di ko tuddee is my life is fun is nice is nii fa ñuy fen xam nañ ne is horrible is self-hate and harmful and just should not be doing that ñoom la neex ñu di ko tuddee tur yu nice yi yëpp fa ñuy fen wax leen ne noo luñ wax rek nga ne noo luñ wax rek nga ne noo mel ni ku dof di leen seetaan fa ñuy mujjeeg la ñuy def yow nga jàpp sa bopp def sa bopp muy nit doo seen mata loo manti dund soo defee sa bopp muy nit tey doo seen mata góor nga oo jigéen nga focus seet métier nga jàng ko seet looy dugg su dee soxla xoo xaalis right now soxla xoo métier fine waaye defal sa bopp muy nit rek lu baax dana la fa fekk surtout bu dee loof nga bugg fii nit ñu bari xeexu nañ ci loof léegi du ñuy takk nit ngir yaramam wi nii la mel wala nangam jikko la ñuy takkee nit ak jëfinam te xàmmee nañ nit ñu ci baax muy góor muy jigéen dofuñ nit ñu bëree ngi xeexu léegi yow defal sa bopp nit rek danga xam jigéen ju baax jigéen ji na def boppam nit rek dana xam góor gu baax xaduna bu dee moom nga bugg xalal moom nga xal xalal bàjjo bi nga ko xamul moo tax nga xal ko waaye good luck yàlla na nga ko xam tam jig la waaye seetal yoon wu set nga dugg ci te jàpp si yàlla te xaar te bul yàkkamti te gëm sa bopp waaye dugg ci yoon wuñ lay tëjloo dugg ci yoon wuy yàq community bi dugg ci yoon wuy indi xàq di ko xamee ci xalal ju bon joxe ne xàq la ni nga ko xamee jaaduwul oytu xàq de moom fa xam de xàq fa xam si loof xam si ku ne doomu Adama Njaay boo xam ne gàddu nga xàqam dana ñëw de oytul de xaduna si daal bu mu la jaral dara ndax xaduna si moomuñ ko kenn xamu kañ la ñuy dem te xaduna si moo jarul dara boo ko seetee dëgg bala nga koo xam nga xopp ñu di la toggal pepp ak diw yàlla sa bala nga gis kum dal te boroom xam ay million te pepp ak maalo bi sax du ko mën a wan ci nga xam ne xaduna jarul dara dëgg rek mooy mujj nit ñi buñ la jaral def loo war a def di concours ak nit ñi buñ la ko jaral nit ñu bari fañ stress moo tax ñuy jël xalal wala jël dara di ko tiitaroo pour ñu feel good def yeneen nit ñu feel bad reexal te nang leen ree ba pare ñaanal leen te di leen seetaan
ndax njëkk a fecc sax fa taxutam moom géew de. te àdduna koo xam ne xalal wala nangam bi nga war a xam pour nga feel good xamal ne ngaa feebar ndax yow ci sa bopp sa jëmbi nit ki rek moom la benn magasin ni oto manta defar yaa gën a seer loolu. kon nag doo ma gëm jos because doo ma mën a gën because xam nga oto wala kër wala nangam te man may dëkk si néegi ñax tax nga gën ma gënoo ma néegi ñax ba ma fa dëkk it ngelaw li ñuy nokki te nga xam ne moo gën a seer oto ba ngelaw li ñun ñëpp ñu bokk di nokki yàlla fa ñu ko jox for free te boo ko xamutoon dee nga doo mën a dawal oto ngelaw li ñu bokk moo gën a seer oto ba te ngelaw li free la. ndox mii ñu war a naan tam baax si yaram ndox mii seerul comme oto. suuf si ñi nga xam ne boo ci taxawee sax fa baax si yaram moom laa doon wax tey ci vidéo bi si suba suuf soo noonu is free suufi yàlla si boo si taxawee fa baax si yaram yàlla yiñ soxla yu baax si ñun yëpp free lañu ko defal. kon nag yow oto nga xam ne yàlla traité ko mën nga koo xam accident dee boo xamul saas fa lay rey mbala nit agressé la rey la bi ko sa oto tax nga foog ne yaa ma gën nga xamut àdduna. waxuma ne bul xam oto de waaye defal sa bopp nit yow boo ko xamut ku xam oto wala xam leneen muy oto muy jëkkër muy jabar muy liggéey muy kët muy caq muy lu ne jaaraw lu ne rek xam nga àdduna si léegi si nu mel di la def nga feel like nothing. soo ñàkkee fayda ba gëma di sa bopp ba dugg ci loo war a dugg just because ngaa bugg a xam loolu ngaa wetut ndax borom fa wetut moo tax mu bugg a xam loolu pour mu feel good te xamoo lu mu def ba xam ko ku dem lu ci bëri nam ko xamee jaaduwul ndax ku nga xalal dëgg te fekk yow xalal rek mooy tax nga feel good doo ko wut ci lu jaadu ndax ngay yàkkamti pour xam ko te xalal ku ko yàkkamti lu bëri doo ko xam ci lu jaadu. te nit ñi xamee stress ba nga xam ne xalal la ñuy use pour ñu feel good duñ ko wut ci lu jaadu. ku xam stress dëgg du xalaat xaaral ma def lu jaadu. seetaanal borom te ñaanal ko te di ko ree te xam ne borom fa mel ni gune gu ndaw gu xamee minti di ñaawal moromam ñu ne leen suma minti bi nga ree te seetaan ko te jàpp si yàlla te di ko xaw ma te di ko seetaan bul jàpp si yàlla sax de ne si man ñàkk du feebar xamee ay million tëdd loolu mooy feebar. yow nga ñàkk dara jotu la nit ñaa ngi xamee ay million tëdd pepp maalo bi ma lekk nii nga xam ne 2 minutes ma jeexal palaat bii xam ne ñoo xam ne benn pepp bi mënuñ koo jaarale seen porox gi te ñu nga xamee ay taa xamee ay million ci seen banque account yi million si pound sax boobu tëdd ci lopitaan yi fii tubaab yeeg seen garab yu bari yëpp mënuñ ci yow dara. solol la ay raakol fii di la xol seen juus yooyu àdduna boo ko xamee du la jaral dara. kon yow boo toogee di mën a lekk ka wax ka bëri wax ne Ami Jóob nii di dox ak ñëw xam nga lu ne bul foog ne amoo dara. àdduna si nekk léegi maa ngi leen di fàttali again is about xaalis wanehu surtout mbiri xalal wala xaalis wala wala yaram wanehu daal ci lu ne rek wanehu parce que nit ñi dañ xam naqat moo tax ñu bugg a wanehu pour ñu feel good ak also sàngara drogue ak sexe. àdduna si léegi yii la ñeenti yii la ñoo xamee àdduna si di ko yàq moo tax àdduna si mel nii ku ko ràññeewut ñeenti yii te moytu ko danañ la rey dof loola feebar loola gàddu loola xàq te doo happy hit danañ tax ba doo xam happiness. ñeenti yii ku leen moytuwut oytu leen xam fa ngay xaw ak ñoom. boo ko defut danañ la rey mbala ñu tëjlu la mbala ñu dof loola mbala ñu def la doo masa xam happiness def la nga gàddu xàq yu bari def la nga kite kéem bi xaw ma kite kéem bi lañ koy waxee xaw nga ràkkatiku digg ba ko fàngaañu lu ne daal mën nañ la koo def loo ñeenti yi. def la nga réccu def la daal nga dugg ci problème yu bari ngir ñeenti yi. oytu leen xam na ngay jaar ak ñoom. wax naa leen ko nag man soo gisee time bu ma xam ma di ko jël di wax ak yéen mu jógee suma xol bi man moom suma bakkan bi ñun ñëpp moomuñ suñ bakkan te man vidéo yii suma liggéey bu ma xamal fayda la free la nag waaye dofuma de
maa gis suma communauté bi seen problème moo tax lu baax lu ma xam te yéene leen ko man ceene di wax suba ba ngoon ndax xam naa ne kenn xamu kañ laay xewu suba gannaaw suba kon nag su may demit ma wëccee leen dara buy benn sax boo xam ne dana leen jëriñ ma wëccee leen ko moo gën ma di leen wëccee loo xam ne fa leen di lor kon nag suba suñ xëyee nañ jàng nu ñuy gëmee seen bopp man lii xaw ma ko woon de maa koy jàng ba bu set ma di ko gën a jàng di ko gën a masta jàng leen ko dangeen ko masta surtout su ngeen diwee góor ngeen jàng gëm seen bopp dangeen barke dangeen xam wërsëg dangeen xam jàmm dangeen xam life bu easy bu neex xam njaboot yu barke yu neex xam jabar yu barke yu neex jigéen ji tam di séem waaye ku gëmul sa bopp problème xaq tëjlu sa bopp reylu sa bopp fitna njaboot yu baax doo ko xam kër gu baax doo ko xam dara lu correct doo ko mën a xam ndi gëmoo sa bopp te doo def jàmm doo ko wax because gëmoo sa bopp moo tax doo def jàmm doo ko wax waaw nañ leen gëm suñ bopp ñun ñëpp suñ gëmee suñ bopp rek danañ xam jàmm te suñ tasee ba buggante gu neex gu barke la ñuy xam suñ njaboot yi ñu yar leen ci loolu yépp ay neex te barke te xam jàmm xaalis or not xaalis is not the problem fii xaalis tubaab yi fa ñuy xam ay millions di rey seen bopp wëcc fi taax yi ñu di leen bind ci xibaar yi fàtt diw sàngam millionnaire sàngam rey na boppam waxuma laa ñu ñàkk fay dañuy rey seen bopp ñoom duñ leen di bind millionnaire yi laa wax kon nag nañ leen xam ne xalal is not the problem xalal lu si bëri daf la dee gën a indil problème sax boog ngay jaaxle di xalaat nooy def ba protéger xalal jeeg nit ñi di la ngar-ngaree ci xalal ji topp la comme dëmm ak yooyu kon nag yow soo xamul xalal tam loolu du sa problème de gëmal sa bopp rek soo gëmee sa bopp ku lay def ne ngaa ñàkk duhoo dara sax nga ne ko jërëjëf waaye man dara laa gënoo ma su ma la gënut doo ma gën ak maa gëm suma bopp romb koy wéy xóoyal sa la nga xam naan ko di ko seetaan lekk sa sardeñ di ko seetaan yaa koy gën a gudd fan sardeñ a gën a baax si yaram buy lekk ganaare di la ñaawal sardeñ ba boo koy lekk yaa koy gën a gudd fan moo gën a baax si yaram nga jàpp ci yàlla toog ba saawu la yàlla indilee xalal kon nga def lu jaadu wax lu jaadu te xaar maa ngay dem yal nañu yàlla may jàmm may ñu fanu gudd ak wér gu yaram may ñu gëm suñ bopp jàngal ko suñ njaboot yi jàngal ko suñ communauté bi loolu mooy seen garab man nag maa ngay dem xendu leen jàmm jërë ngeen jëf danaa leen gisati beneen yoon incha allah vidéo bi naa ko download si kanam def ko sa YouTube channel ba incha allah